alhamdulillah alhamdulillah faydu bi andi ceeg waa Stars TV niki ku mel ni Seydi Ahmed Nget ak Seydina Cheikh Nget soxna Awa Diop ak Seydina Malick Diop émission bi nara doxee ci ay question ki leeral ci diine gi question bu njëkk bi dañ koy bàyyee Seydina Cheikh Seydina Ahmed Nget question bi lan la mooy dañ ko laajte lan mooy koor ci zahir. koor moom ci sariya mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag koor rek du bàyyi lekk bàyyi naan rek mooy koor gannaaw ba nga bàyyi lekk bàyyi naan da nga war a woorloo sa mboolem cër sa cër yooyu muy sa tànk muy sa loxo muy sa bët mboolem cër bu nekk ci yow rek dafa war a wóor waaye nag dafa war a ànd ak yéene mu ngi tàmbali bu jant bi xaree balaay jant bi di sooyee waaye nag dafay ànd ak yéene bu mat sëkk. Seydina Cheikh di laaj daal lan mooy tariqa tijaani. waaw tariqatu tijaani nekkul loo xamante ni tariqa la boo xamante ni dafa neex jaamu yàlla yi rek ñu téye ko di ko def waaye tariqa boo xamante ni Baay Ñas dafa wax si ruuxul adab ne tariqa boo xamante ni ussisa bi sunnati wal furqaani nee na tariqa la boo xamante ni dañ ko sos si alquran ak sunna tamit wax jooju lu koy firndeel mooy si biir tariqatu tijaani tariqa bi yëpp astaghfirullah la ilaha illallah salaatul fatiha te astaghfirullah yàlla mu ngi wax si alquran istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran mu ngi waxaat si laa ilaha illallah yàlla mu ngi wax inna allah wal malaikatu yusalluna si laa ilaha illallah yàlla mu ngi wax ne faskuruni askurukum tudd leen ma tudd leen yàlla mu ngi wax si salaatul fatiha mu ngi wax ne inna allah wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallim taslima kon tariqa bi bu ñu ko xoolee comme jeex rek lépp alquran ak sunna la ndax lépp lu nekk si biir tariqa bi rek yàlla da ko wax si alquran karim ndaxte tariqa bi daal comme ça la ko Baay Ñas waxee rek tariqa bi yëpp si biir alquran si sunna gis nga kenn sosu ko daal tariqa daal lu nekk loo xaw yoon la macha allah. soxna Awa. di wax ne waajur si saa daal mooy wala yàlla sàkkee ba pare dala sàkkal ay waajur yoo xam ne si nga jaari ñoo gën si àddina waajur yooyu mooy papa ak yaay waajur yooyu yàlla mu ngi wax si alquran ne wa ahbadullaha wala tusriku bihi wa bi walidayni ihsana na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara waaye na ngeen rafetal jëm seen waajur yi kon waajur yooyu noonu fépp foo xam ne taxawoon nañu fa bu ñu leen xam ne ni mën nañ mukallaf mooy masir nañ leen fa taxawee
nañ leen dëkkal te buñ leen jànni si lépp loo xamante ni naqari na yàlla te buñ leen sàgganee kon kii mooy waajur si saahir. muy lan mooy faydu Seydina Malick. bugal faydu mi rabbi faydu si yàlla la bayee ko te si bàyyi dañ ko laajee lan mooy faydu dam ne faydu ci yàlla bu dul nacc buum la mu am buum bu dëgër boppam du mos a dagg mu xam boobu mbaay ma toll ci diggu doole di wëgg du mos a sonn te fu ma sotti du fees faydu fu mu bayee ko du ko jeex fu mu jëmi du ko fees faydu leer la ko bi ko si pay yàlla bi di wàcc si jàmm kon dëgg-dëgg lii mooy faydu nekkul ñoo ko kër yaa rek lii faydu faydu si yàlla bayee ko wàcc si yeneen du ñu si teewut yaa ñoo si bàñees bàñees mu ñëw doxal mu mission faydu bàñees mu ngi jëlee faydu si bëggee la yénam ci yàlla Muhammad kon si dëgg gàttal la ñu bañ a guddal lii mooy faydu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم
لسان صديق الأكبر والحمد لله على صدق الأكبر والحمد لله على مقدار صدق الأكبر والصلاة والسلام على سر اثنين المحمدية والأحمدية الرمز بكل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أسد ورد تامة عن وارث سر اثنين الخاتم الذي قد جمع بين مقامين الذي صلت عليه ذات بطنا وظاهرا وظاهره شيخ إبراهيم يس باطنه رب العالمين برم من في جرجفي بايس jërëjëfe Baye Niass جرجفي بايس jërëjëfe Baye Niass جرجفي بايس jërëjëfe Baye Niass جرجفي مولاي شيخ عبد البرهام jërëjëfe Mawlaaya Cheikh Abdou Barham جرجفي مولاي شيخ عبد البرهام jërëjëfe Mawlaaya Cheikh Abdou جرجفي Barham مولاي شيخ عبد البرهام jërëjëfe Mawlaaya Cheikh Abdou Barham باي أول باي يلا في ياك تير أجمع لساني يلا في ياك تير جسنتي يلا ci jotaay bi nga xam ne moom la ñu yàlla xewalee mu nekk jotaay boo xam ne at mu nekk day jàngale ren yàlla def mu tombeeg weer wi nga xam ne mooy weeru koor jàngat bu rëy lañ ci mën a def yemul ci mu nekk fukki fan ak ñett ci weeru koor te ku nekk xam ne fukki fan ak ñett soo ko delloo ci yàlla la jëm directement ahadiyatu mooy kenn nag yàlla gi mooy fukkam ñett kon bis bii bisu yàlla la di ci fàttaliku yàlla ndax yàlla waxoon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lisaanu yonent yàlla Moussa nag wa zakkirhum bi ayaami rabbihim fàttali sa jaam yi fàttali sa mbokk taalibe yi fàttali ñi nga xam ne ñoom ñoo la gëm bisu yàlla yi te bis bu nekk bis la ci bisu yàlla yi waaye yàlla dafa am ay bisam yoo xam ne ay nitam ñoo ko moom am bisam yoo xam ne yàlla da koo joxe ñeneen ñoo xam ne dañu askanoo ci bokk ci leneen lu dul yàlla yàlla dañ ne wa ayaamullahi fi wa ahlullahi fi ayaamillah ñooñu àdduna yi ñu ngi dund ci bisu àdduna yi ñooñu yàlla ñu ngi dund ci bisu yàlla yi waaye wa ahlu dunya fi ayaami dunya waa àdduna yi ci bisu àdduna yi la ñuy dund kon bis bii bis la ci bisu yàlla yi mu nekk weeru koor te ku nekk xam ne ne koor xiif la ak mar ku nekk xam ne nag koor dañ ne leen sant nga màndu ku nekk xam ne ne koor bëgg nañ nga du muyu leneen lu dul yàlla ñu ngi lay jàngal loolu ci weeru koor indil la ñetti fukk ci weeru koor ne wa awaluhu rahma njëlbeenu weeru koor li nga xam ne moo ci nekk mooy yërmande yàlla kon yërmande jooju ku nekk yaa koy saat waaye fan lañ ko amee ñu ne fukki fan yi ci topp ñu ne maxfira ak njéggal ak yàlla la njéggal yàlla ba fan la nekk ak fan lañ koy fekk ñu ne fukki mujj yi nag ak gore la si safara kon gore go fan lañ koy fekk ñu bañ ko ci fukki mujj yooyu si leen wàccee laylatul qadar mu nekk guddi goo xam ne moo gën ñu ne fukki junney guddi nag ñu ko calculé mi doon 83 ans mooy fan juróom-ñetti fukki at ak ñett kon loolu jàngat bu rëy dajee na ci waaye nag aju ci jotaay bi waaye wan leen ne bis bi bis la ci bisu yàlla yi ndax bis la ci bisu yàlla yi ndax ba tey fukki fan ak ñett soo ko delloo mu jox la bàyyi ñett bàyyi fukk la ak ñett ndax baa gi 2 la alif gi 1 yaa gi 10 mu nekk fukk ak ñett kon bis bi bis la ci bisu bàyyi ñett ba tax soppay Cheikh Ibrahima bi dajee pour fàttaliku seen soppe boobu nga xam ne moom la yàlla joxal amaana ndax moom moo wax ne wa xalafani fi mulki ba'da ghaybatihi fa zirtu ana al-hadi wa fasirtu ru'yatihi man yàlla def ma wutal ci nguuram bi waaye ba mu ko wutee nag mu wuti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon waa ji yàgg na sol ay yére gis nga ci fukki fan yi weeru koor yi ak yërmande yàlla rek yërmande yàlla moo ci nekk yërmande yàlla yi fan lañ koy fekk ndax wax ne ana rahmanitullahi inda man yuhibbani man Cheikh Ibrahima yërmande yàlla ci képp koo bëgg te yàlla waxoon na yonent yàlla Muhammad na ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin waaye yónni wala yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may nga nekk jëmmi yërmande waaye kan mooy yërmande jooju mu ci jëmmi doomu aadama ci boppam yàlla da ko bind ci yërmande ndax yàlla da ko may bu xiifee lekk su maree naan bu soxla ay yére sol ay yére bu soxla seetu xool seetu bu soxla leneen def ko waaye yàlla keneen pour doomu aadama yàlla xëy na la loolu ndax boo xoolee si sa biir kër di nga fekk benn waaye boo xam ne yaa ngi ko takk mu xiifee du lekk lu may nga fekk ba may ko lekk nga fekk waa joo xam ne yaa ngi ko fa takk su maree du naan lu may nga fekk may ko naan dëgg ko yàlla jox na yërmande kon yërmande ji yàlla ko dëgg ci doomu aadama kon bu yaakaar ne yonent yàlla Muhammad mu nekkoon natt la deewee nga dina mën a war waaye dëgg-dëgg yonent bi dafa partagé ji moom ji jox ko doomu aadama yi ñu koy dund
kon jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. kii si topp ñu ne moom mooy njéggal ak yàlla gis nga yàlla ba yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi alquran waaye Cheikhu Tidiane moo ñëw pour leeral ñu alquran ndax astaghfirullah suba ngoon Cheikhu Tidiane moo ñëw décortiquer génne ko ci alquran te yonent bi waxoon ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour dinaa jéggalu yàlla téeméeri yoon wala dinaa jéggalu yàlla 70 fois mooy juróom-ñaar fukki yoon waaye ñi amul basira amul ñoo xam ne dem foofu na génne loolu pour jëriñ ci doomu aadama yi Cheikhu Tidiane la yàlla may capacité ak dayoo boo xam ne bu ma dem ci alquran tànn lu ko neex mu génne ko jox ko jaamu yàlla njëriñoo ndax dafa am ndigal ci yàlla moo tax te yàlla nga yonti ba daa'i ilallaahi bi izni da nga wootee ci ndigalu yàlla soo ko defee wasiraajin muniir nga taal lamp mu leer moo tax lamp yu leer yëpp Cheikhu Tidiane moo ko leeral lamp yi bi ko waxee bu xool ci lamp yu zahiri xoolal sa jëmm ci yow taar yëpp bi jóge si taaru Cheikhu Tidiane bi ndax bàyyi xoolee ne gis moo beneen taar bu may taari Cheikhu Tidiane bi te keneen ku gis taar bu ko taaru Cheikhu Tidiane bi bàyyi da ngaa def yow daf nga boo xam ne yow nekkuloo di gis wala xooluloo li gars yi naan xanaa doo xool kon bàyyi ñi nga wax naa doo xool kon war ngeen a xool pour gis taar boobu yàlla may Cheikhu Tidiane bu jox ko doomu aadama yëpp ci taaru waaye ñu jógee ci fukki yooyu dem ci li nga xam ne mooy fukki yu mujj yi moo doon ne Cheikh Ibrahima ñëw mais ay jëriñ ñu xaqali jabril kasri fa indi ni wakkiilu sirru sirri yi man yàlla def ma amal ba ma jëm damm yi damm yi lan la ñu ngi jàmm leneen lu dul yàlla ñu ngi laaj ci leneen lu dul yàlla ñu ngi bëgg leneen lu dul yàlla te doomu aadama yëpp yàlla rek lañ bëgg woor bi ñuy woor yàllaa tax julli ñuy julli yàllaa tax naafila ji naafila yàllaa tax lépp yàllaa tax waaye fan la ñu amee yàlla ñu tey ci yàlla mar yàlla di wut yàlla ci lépp ba yàlla wér leen ci fépp ñu am problème bu rëy nag ñu jël diine ji mu dokk ay parti politique kër diw sàngam kër diine la kër diw sàngam kër diine la Cheikh Tidiane ñëw ne kër diw sàngam ñëw ëpp kër sëriñ nangam kër sëriñ nangam bàyyi ñëw si néew lañ loolu yëpp daa ci génne diine du askan diine du famille waaye diine bëgg la ak dëggu ak liggéey nga tax moom bu mu ñëwee dafa liggéey jaamu yàlla yëpp koo xam ne kenn xamul bàyyi xamul yaayam ñu ngi sukkal di ko raamal Cheikh Ibrahima la koo xam ne kenn xamul ko ñu taxaw di ko sukkal di ko raamal di ko tuddi ko màggal Cheikh Ibrahima moo ba mayee loolu lu ko waral mooy dafa am ndigal ci pay yàlla ndax moom moo wax ne wal abdu qad laqiya aynul ayni wa jaahu ibnu bi doolil wax mi jaam bi dafa daje jëmmi xam-xam te ku nekk xam-xam xam ne mooy yàlla dafa daje jëmmi yàlla fees dellu ci moom mënoo koo xool gis leneen lu dul yàlla waaye mënoo koo xool gis leneen lu dul yonent yàlla Muhammad mënoo koo xool gis leneen lu dul bàyyi gis leneen lu dul Cheikhu Tidiane waaye lépp am bëtu basira moo tax naa defoon bàyyi gis ko yàgg ne ko alhamdulillahi ladi qad admaraka wa li qulubi mukhlisina qad azharaka ñu ngi sant yàlla ñun ñu ko la moo tax ñu sant yàlla mu ne ba yàlla jëlee bëtu jaamu yàlla yëpp lëndëmal leen ba xam ne kan mooy Cheikh Ibrahima ñu jël ko di ko askano benn góor jàpp benn wali yàlla jàpp ne benn xutbu la jàpp ne benn nitu yàlla la ba réere dayoom réere maqaamaam ci yàlla te moom wax ne fa in bahisa al aqtaabu yawman bi mashhadi raawni ilayya wanqaadu ilayya wax la soo wax ma nit ñi wax ma wali yi waa xutbu yi nga xam ne ñoo diine sa jamono ñu gërëmee sax man Cheikh Ibrahima maa ngi dund kon dëgg-dëgg kooku moo ñëw gore jaamu yàlla yëpp ci jaamu leneen lu dul yàlla ndax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yaa ngi jaamu naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga ana yàlla nga ne gis mbokk koo koy fekk mu ci asamaan juróom-ñaar yàlla def fi samaa ilaahu fi ardi ilaahu ci asamaan yàlla fa nekk di yàlla suuf yàlla nekk di yàlla kon ana yàlla dund jotaay bi li nga tax a jóg mooy Mawlaaya Cheikh Abdou Barham jaam bi nga xam ne mooy jaamu Cheikh Ibrahim bi ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa oote ci pays bi ba sonn kenn wuyul ko yéen di feeñe ne ko ana rabb ana al abd maay jaam bi moo tax bàyyi ne ko yaa lal imaami moti ala mata ajaba di bala lawlaahu daama muskila ay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bor wuyu doon yàlla kon dañ dee ci ngeen mande kon dañ dee ci toroxtaange dañ dee ci réer waaye dañ doon dee ci ñàkk kon kenn du am waaye dafa dem ba mu yàgg mu xam ne bi yàlla kenn mënul tontu mu tontu ndax mu mooy jaamu yàlla bi jaamu yëpp ay jaamam lañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy doxal ci loolu di doxal ci loolu ñi tuddee ko wali bi ñu tuddee ko yonent bi ñu tuddee ko mursal ñu tuddee ko nabi mu dem ba mu yàgg nag Cheikh Tidiane ñëw ne ko man nag maay sa jaamu man soxlawuma dara ci yow lu may nekk sa jaamu nag ante wala ji xaqan li laa yow laa doon taar yaay sama doom dëgg-dëgg yaay sama doom dëgg-dëgg mu jox ko amaana gi mooy responsabilité bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa doon mu commencé doxal mbir yi samp mbir yi boppam di ko doxal te ku ci jaar dégg ci yàlla ndax
naari muy tani bi mooy seetaani waxoon ne te loolu Cheikh Tidiane moo koy njëkk a wax wax ne bi anna tariqatu Cheikh daamilatun daa tuusul wala fi aqiri ramati xam ne tariqa Cheikh Tidiane bi soo ko jàppee ba da ngay dee di nga yegg ci yàlla mu ne donte que da ngay sukuraat sax di nga yegg ci yàlla waaye loolu nag ba Cheikh Ibrahima ñëwee da ko effacé da ko dindi Cheikh Tidiane ko waxoon ne bàyyi des da ko dindi ci digal bi wér nag xaddamtu llazi qad asasu bi innani wa innani bi sirril muqaffa la yuhaadu bi naay di jaay tax bu kon yëpp mabbu naa ko dañu taxawaat diine l'islam ci beneen anam taxawal ba mu normal taxawal tariqa tijaaniya ci beneen anam ndax diine bi taxawal jëpp nit ñi baax nit ñi jub waaye est-ce que ñu jàpp ci diine mu ngi baax ñu ngi jub ñu kon diine ji des na moo defaraat foofu mu ñu si tariqa tijaaniya fekk ba tey tijaani am problème ndax li leen Cheikh Tidiane waxoon ne garanti bi gën a rëy bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox mooy bala maa jég ku jàpp tariqa da nga jégee ci yàlla jàpp kurus juróom fukki at téeméeri at bu yegg ci yàlla waaye nee na yow mu jàpp jël sa kurus wér de tur ak bu mën a doon kenn rek la daa bëri tur tur jàngi bara mu ne yow mu yor sa paas juróom fukki at te mënoo yegg jox sa paas jox sa paas jox sa fol juróom fukki at te mënoo yegg ci yàlla yor sa paas juróom fukki at te yegguloo ca baraxal ba juróom fukki at yegg kurus mënoo yegg ci yàlla bàyyi foofu ñu farata rek ci jàng bi kon mu ñëw ma ba lépp waxat man tawaytu wa sahhadtu tariqi lil haqq bi kulli murid wasl al haqq bil haqq loolu bi leen naa ko yombal naa ko waaye dafa ñëw nag nag mu Cheikh Tidiane man maay sa jaam soxal wu ma nga doon sama sëriñ soxal wu ma nga nekk sama baay waaye jaam laa taw parce que doon ci yow Cheikh Tidiane jox amaane jox responsabilité mu nekk jaamu Cheikh Tidiane lépp lu nekkoon Cheikh Tidiane wàcc si moom mu commencé doxal bi ci ndigal bu wér kenn mënu ci dara nag ndax loolu ndigal bu jógee ci yàlla ndax wax na ne waaye ala duqal la ay yaay naa ñu jaaw wëris na bi doon wax ni xam ba mu jógee Cheikh Tidiane mu dajee moom mu joxal ndigal bu wér doxal ndigal bàyyi yëpp na yor ndigal di ko doxal moom ku nekk xam ne ku nekk jaar na fa ñu naan ko Cheikh ñu naan ko Cheikh Ibrahima ñu naan ko borom nangam borom jamono ñu naan ko nangam waaye ji nga xam ne moo leen nar a waxtaan ñu ne ko ana abduka tey ko Abdul Barham man maay sa jaam bi ñëpp ku nekk di woote xilaafa yi di woote lu ne moom mooy man Abdullah sa xatir ci Cheikh Ibrahima ndax xam naa ne mënu moo doon sama sëriñ tey soo mu doon sama sëriñ waaye naa nekk ci sang jaamu mu nekk sama sang li nga xam ne Cheikh Amadou Bamba mooy yow loolu la waxal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jëloo Yonent bi ne ko antal karim antal xadim waaye dëgg-dëgg yow Yonent bi yaay ku tedd ki maay sa jaam bi ndax ko jëm ci ko zana yi jamono yëpp dama lay tàgg ba may deewee dama lay tàgg moo tax am na ci Yonent bi loo xam ne kenn mënu ko folli am na ci Yonent bi loo xam ne kenn mënu ci tus ndax dafa dem ba doon jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu bi nga xam ne fa la jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jaam boobu nga xam ne moom mooy jaamu moo la Cheikh Ibrahima woote wu sëriñ woote wu dara ak jaam la woote moo tax mu wax ne julla xaw mi la sagoon yi bi juróoyi wa ganaa yi moom xaqan ci juróoyi walakin fi safaa yi ay man Cheikh Abdou Barham ñu ñëpp ak may askanoo ab dof jàppe ma ku ñàkk fayda jàppe ma ku waye di waaye xam nga ne ñoom ñoo dof may ci gën a sell ci jaamu yàlla lu ko waral mooy dafa nangoo nekk jaam te yàlla jaam la soxla ko kooku Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu mi juddoo dëkk bi ñuy wax Ndoumbéne en 1944 ci la judd da bi judd sax jàngat mu judd 1944 ci ñaari way jur yu tedd ñu wax Soxna Ndaw ak Ali Wilane kon suñu papa Ali Wilane wala suñu maam Ali Wilane ñu tuddee ko Ali Wilane moo ko jur ak ñu wax Soxna Ndaw ñaari way jur yu tedd ndax wala baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbihi su tee rek mu mën a jur gàncax bu baax ku gis Cheikh Abdou Barham xam ne judduwul ci ay waye waye góor yàlla ko jur yaayam bu ko ne si ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi xel dañ leen di roy si jamono yaayam bàyyi bi laa leen suuf ne kon ku ñëpp bàyyoon xel si jamono ngir lan ngir jubam ngir dëggu ngir màndu ci yàlla mu juddoo foofu jàng alquran si benn jàng bi ñuy wax Baba Wilane moo ko jàng alquran ñu ne mu jàng alquran ba wattu alquran yàlla def moo bëgg a def yitte nag mu di xam-xam te ni nga xam ne la Cheikh Tidiane doon def ñu amal rijaal ñu amal majaal góor yàlla yi am lépp si wëndeelu lañ am li ñu am góor yàlla yëpp si wëndeelu lañ amee li ñu am Cheikh Ibrahima
mosu jóg kër baayam te raw ci islam benn sëriñ mosu fee wax ne dem na daaraam kooku moo la ko yàlla jëmee bu kañaan amutoon loolu moo di ak may ndax kooku moo la ko yàlla jëngeel daf ne xat tamma fatihi inda mahdi wa qad xanat jëngee ko rijaale day ñu fàtte rijaale man maa juddal li fekk si ma te fekkiwuma dara léppam teg góor yàlla yëpp ñu jaayante man bëgg a bokk samay taalibe bëgg a bokk samay ambassadeur pour liggéeyal ma ndax ñu mën a am ngërmande yàlla ndax yàlla ku mu far ci jamono ci moom rek la ñu mën a amee ngërmande ku dul kooku boo sàkkoo ngërmande feneen doo ko am la ma tegte bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox diine dëgg mooy diine ji mujj ku ko du mooy du am diine kon loolu leer na Cheikh Abdou Barham juddoo ci way jur yoo xam ne yu tedd lañ muy Ali Ndaw Ali Wilane kon dëgg-dëgg bàyyee na turam bi jàngal na ci doomu aadama yi ndax ci kawe la juddu waaye ci kawe la màgg bu jàngi alquran bu mu wattu ko mu def yitte na pour dem jàngi ci xam-xam ñu ne 1968 ñu commencé génn dem daal Saint-Louis jàngi ci kon tegtal bu rëy la ci jaar ñi nga xam ne jaar na ci ñu doon lool suñu góor gi te nangu ko tudd mu sang Maade Sane am xusuusiya bu rëy rëy ci moom jagleel bu rëy rëy ba naan ko xiblati xamit naa ko inna naa zakar naa ko jërëjëf in zakartu jërëjëf Baye Wilane Baye ndax sama penk bi mooy Cheikh Abdou Barham sant naa ko ndax xiblaam ji mooy Cheikh Abdou Barham ndax nit fekk mooy rote ci siyaar bi ci mandi ci yàlla mooy te penk boo ko xamee ak boo ko xamul soo ko nangoo ak soo ko nanguwul kon penkom boobu la doon tàgg ba naan li nga def si ñun dafa rëy kenn si ñun mënu laa fay jërëjëf Baye Wilane Baye kon mu jógee fi nga xam ne mooy dëkkam dugg Saint-Louis pour jàngi xam-xam yàlla def mu gëstu xam-xam ba yàlla may ko ci lu bare riwaay yi ñuy jàng yëpp yàlla jëlee ko ci mu nekkoon koo xam ne tamit bu bañoon Baye Niass nag ci départ am comme ni ko ñëpp ñu bëri bañee woon waaye Baye kenn bañu ko mais ñu ko xamut ndax ala bi dañuy wax ne al insaanu aduwwun maa jahiil nit lu mu réeree rek noonu kon ni ñu ko réeree moo tax ñu bañ ko mais noonu wuñ ko ndax lan dañ ko xamul moo tax léegi nag bokkoon si ñu gën a bañ Baye Niass jamono bi ñu gën a bañ Baye Niass laaw ba du daw nangoo sax xool jumaay Baye Niass ndax ñu ko bañ a Baye Niass kon ñu gis ñu bañ ñu bañ te ku leen doon bañ Baye Niass téeméeri ku bañ nit ba doo xool jumaay ju sant ko bañ ko mu ne fi muy jàngalee benn taalibe Baye boo xam ne dañuy faral di jàngi si benn si mu ne hee waroon na Cheikh Ibrahima mu génn juma bis fajar war a julli ji comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xol baa ngi bon a bon boo xam ne ngi mer ndax bañ ji bañ Baye bi ko gënal la yonent Yàlla Muhammad waaye mu ngi ci dara nag mu ne nag mooy mu ne tekkee ne kii naa xam naa su wax ji naa ko gën a daal si lu mu jàng si moom su wax ji naa ko gën a daal si lu mu jàng si mu nekk ci loolu ba dem ba naan Seydi Ibrahima Niass ak taalibe yëpp safara lañ jëm moom loolu la Seydi Ibrahima Niass taalibe yëpp safara lañ jëm nekk ci bañ Baye Niass googu waaye yàlla dimbale ba nag comme jàng na am na xam-xam koo dina neex a orienté dina neex a gindi ndax borom xam-xam moom su fekkee ne ñaar neex na dimbale waaye bu ñaanee damay problème bi ndax dafay gis nga dugg ci tànkam moo tax mu ne kafaani Baye Niass an kulli wasaa'iti wa kafaani Baye Niass an kulli marjuwi fa huwa hajji wa sawmi wa salaati wa dikri kazalika zakati fa kulli li hubbi Baye Niass moom Cheikh Abdou Barham mu ne bëgg gi ma bëgg Baye daf ma doy ma Cheikh Abdou Barham ba nga xam ne sama aj Makka sax bëgg Baye Niass la bëgg Baye Niass laay ajee Makka man sama woor yi may woor bëgg Baye Niass la soxla mu ci dara bëgg Baye Niass rek julli yi may julli bëgg Baye Niass la soo bëgg Baye Niass yi laay julli sama julli yi may bëgg Baye Niass waaye sama tudd yàlla sama zikar sama jàng alquran lépp bëgg Baye Niass la kazalika zakati sama joxe azaka sax bëgg Baye la fa kulli li hubbi Baye Niass sama lépp bëgg Baye Niass la dëgg xoolal fi mu déparé woon ni ko bañ ba doo xool jumaam nga dem ba nga xam ne dem ne sa jaamu yàlla yëpp pour moom la bëgg gi nga bëgg kon nañ def du kan muy Baye Niass waa ji nee na xaws bi ne la Cheikh Ibrahima afalat nujuumul hudaa
فما من مهتدي إلى من هدي من أبي إسحاق بعض العلوم وقطب دائرة الفناء نور الزمان وسابق السباق نسقت بآياته فلا نسقى بكل بقى الباقي من شوي باينيس أفراد نجوم الهدى lépp loo xam ne dina jënd doomu aadama dina teg ci yoon yëpp suuf nañ soo xoolee jamono bi jàngale na ko wax ji bon junne ñu koy wax ci sëriñ ñu koy wax ci nit yàlla yi waaye ñee gis yàlla ñoom xam nañ lan mooy sëriñ ñu xam nañ lan mooy yàlla démb rek sëriñ bi ñu koy jàngal mais waaye dina bàyyi ñees wala yàlla sànni ci ndox mi ne ko bu tooy wala yàlla sànni ci ndox mi ne la bu tooy sànni ci ndox ba pare na la bu tooy wax ji ñu ko ni diglee tax xam yàlla am na solo bàyyi ñees mooy dafa taalibeem ba mu mel nu mu war a mel mu jëflante nit ñëpp te dara du changé ci moom yooyu sànni mooy sànni nañ la ci ndox mi te ne la bu tooy mu ne afalat nujumul huda fa ma min muhtadi ila min hadi min abi ishaqa mboolem biddiw yi mboolem dem lépp lu doon dimbale doomu aadama dinañ gën a tëral ci yoon yëpp suuf nañ ñu ko kan la ma des mu ne ila min hadi min abi ishaqa ba mu des waa ji tuddee Cheikh Ibrahim Niass abi ishaqa moom rek moo fi des ñu ko kooku mooy kan muy baxrul ulum kooku mooy géeju xam-xam kooku mooy géeju xam-xam mboolem xam-xam yooyu soxlawoo ci diine ba demee mu ci moom ba yor xam-xam yoo xam ne nit ñi sax xamuñ ko ndax yàlla day maye ba may la loo xam ne sax dëgg-dëgg yow sa xel doo daj ne sax lii yàlla kon mën na ko maye rawatina yàlla këyit muy joxe mbiri nag ndax mooy ci loxo la yàlla di jaarale mbiri muy séddale ndax yow di ko xam ne allahu mooti wa anal xaasim yàlla mooy joxe man maay séddale muy baxrul ulumi wa saabiqu subaaqi ñi jiitu woon yëpp moo leen jiitu nuuru zamanihi mooy leeru jamono ni su bëgg a am leer si sa jamono dama topp Cheikh Ibrahim dafay passé gis naa waa ji wax di am importance mu ne bàyyi ngay topp balaa ñaari at nga am leer bi partagé leer bi di ko joxe bàyyi da ngay topp balaa ñaari at mu jox la leer ba ngay joxe leer yow mais toujours bàyyi ñees topp fukki at nga xool gis naa waa joo xam ne dana topp na sëriñam 14 ans fukki at ak ñeent mu xëy na ko sëriñ mën naa dama bëgg a xam yàlla dama nit na bàyyi fu la am doo ko mandu ndaw sëriñ bu mandu ndax loolu yàlla mayu leen ci ndigal ku ko yàlla may ndigal nag comme ku ko yebal moo tax mu ne baxrul ulumi kooku mooy géeju xam-xam wa nuuru zamanihi moom mooy leeru jamonoom ku bëgg a am jamono leer ci sa jamono mooy toppal Cheikh Ibrahim xutbu daa'iratul fanaa yi mooy fannaawu ci yàlla xutbu yi ko yeggale yëpp moom mooy seen xutbu mooy seen jiitu moom te wax na la sànq ne moom moo wax ne xutbu yi gële bi man Cheikh Ibrahim maa leen di gindi mu ne nusiqat bihi ayaatuhu buur yàlla yëpp nag seen kemtaan seen karaama yi folleeku na kan moo leen folle mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te bàyyi ko wax kon naa sànq ne moo ne lépp lu gars yi fondation maabu naa ko te li ma fondation kenn mënu ci tus ndax si sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la fondation te dem ci la jaqat asaso wa inna li bi sirri muqaffa la yuhadu binaay sama fondation kenn mënu ci tus pour yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si mbootam la fondation mu ne balaa nasxari dëkk la baqa al baax moom lu samp kenn mënu ko boole nag ba ila abadil abidin lu ñëwati rek ci yoonam lay jaar léegi nag góor boobu nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Abdou Barham mu ne nag mu jàng téere bi ñuy wax Mursid mooy Ibn al-Asir borom xam-xam yu bëri jàng ñëw mu ne léegi yashabu shaykhan arifan masalik fiqhi tariqi ila mahalik yuskirullah izara wa yuslam ila mawla mu ne ah téere bi dina ngi téere yi bi dóobu téere bi lan la wax mu ne yashabu shaykhan arifan ànd na sëriñ boo xam ne ko xam yàlla la yashabu shaykhan arifan masalik sëriñ boo xam ne xam nga suubuwaay bu ne suma ko yegg si yàlla ñu àndal ak moom nga topp waaye boo gis ne sëriñ nga rek sol dara nga ne ah sëriñ baa ngi nii Sénégal li leen gën a yiir mooy bokk na ci mooy melokaan te boo solee dara ñu ne hee waaye ñu léegi sëriñ waaye boo amoon xam-xam ba xam-xam bi tuur nga sol ab sagara ñu ne ay nangam la ab waaye wala ab nangam la te comportement yi nekkul ci xam-xam nekkul ci comportement
te bi ñu jàng ci daara ji ci école arabe bi Mouhamed Nazir suñu benn naar bu ñu doon jàngale soo demee ci Égypte dafa am borom xam-xam yoo xam ne dafa am mbaxane yi ñuy sol muy mbaxane yi am rouge ci digg bi am benn bronze bu rouge ci digg bi mu ne borom xam-xam yi kese ñoo koy sol léegi nag am benn waay boo xam ne moom dafa am ay laaj yu bëri te mbaxane yooyu ñu koy sol kese ñooy borom xam-xam yu mag yi mu ne mu yor ay laajam toog ci buntu këram mu ne su ma fi gisee ku sol mbaxane yooyu daal mu ci xas may laaj bu tontu moom kon moom mi ngi xaar xam-xam ci mbaxane waaye pourtant am na ku ko romb koo xam ne mooy yor xam-xam bu raw bi mu yaakaar sax te du xam ne kii borom xam-xam la kon bu ko séntu ci comportement yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kon mooy si tiw rek ak baraat wala ak sa bi wala abraat mu bàyyi dëggal nga mu ne bëri ko la ko sol ay sagar bis bu gëjëm si yàlla amal lu mu wax léegi mu toog bi yàgg benn waay romb ko waaye tamit dëgër na ci lool dem ba marché rek gis mbaxane yi jënd sol xamul dara nag maa ngi ma yem yàlla na toog ma dajee borom laaj yu bëri yi ne ko sëñ bi ma ne dafa fi amoon ay laaj yu bëri yéen maa ngi ko ci tàmbali xam-xam muy yàlla may ko ak caay-caay bu toll mën ko toog bu si biir mbaxane bi solo ko waaj ne ko tontu sa bopp mu ne si biir mbaxane bi solo ko ne ko tontu sa bopp mais bu fekkee xam-xam si mbaxane la nekk ko tontu sa bopp kon bu ñuy xool xam-xam ci mbaxane bu ñu xool xam-xam ci comportement léegi borom xam-xam boobu di bu kii innovation mu ne toppal nit koo xam ne dafa xam suubuwaay yi waaye yëpp dañuy toll yëpp mahaari dañ la fekkal naa mboolem xay li nga waxee mboolem jafe-jafe yi am ci yow yëpp dana ko fegal kon bëri na koy àndal moom xamal tax fu mu jëmale yóbbu mooy dugg ci oto boo xam ne ñooy dawal xamul fu mu jëm da ngeen dawa ba seen essence jeex ngeen ko xamul ci xale kon dugg ci oto boo xam ne borom xam na fu mu jëm essence am doy na mën na conduire wóolu na boppam allahu akbar mu ne yuskirullaha iza raaw te boo ko gisee sax nga dem ci yàlla borom téere bi wax loolu mu ne kii moo lay wuti xandam ci tox si téere bi nag bu ngeen koy bind seen indi juddoo man bañ naa bàyyi def lool te ñoom ñoo wax ñoo xam ne yàlla ñooy wane yàlla te man nanguwuma loolu waaye téere bii ba ko bu ñu koy bind seen indi juddoo kon li bàyyi wax dëgg la waaye léegi nag mooy def léegi nag mu ne kon dinaa xam yàlla waaye nag du si bàyyi laa koy xamee ndax bàyyi si bi moom bañ ñu ma ko bañ dinaa xam yàlla mu xamee ko léegi nag yàlla nattu ko nag mu ne mu def listixaar guddi jot mu julli ñaari rakkaa def dogal yàlla bëgg naa xëy si sa jëmm ji waaye fan laay mën a jaar ba yéegi ci yow mu tëdd gént ponkal mi taxaw ci benn bayal boo xam ne moom rek dafa taxaw mu ne ko damaa bëgg a dem ci yàlla mu ne ko yaa ma dikk li mu yónnee li tax yàlla wàcce mais yaa ngi ko dikkee yow donc mbooloo ma ngeen gis lépp ñi ordonnance ñi problème mu nangam mais yow yaa dikkee li nga xam ne moo tax yàlla yónnee di génn ci waa ji de muy yeewu ne mu seytaane la Seydi Ibrahima gént xam ne kii laa gën a bañ ñu ma koy wax lii seytaane la amas bi laa ngi seytaane la xëy nekk ci leen nekk bu guddi jot mu defal listixaar ne yow yàlla dama la bëgg a laaj nga war ma bi fan laa war a mën a jaar bu ñëw ci yow mu géntaat ba tey ponkal mi muy Mawlana Cheikh Ibrahima mu taxaw ne ku julee gul timis mu ñëw fekk bàyyi leen mu ci jàkk ji ba jóge ci jàkk ji mu xam bàyyi jiite ñu julli ba pare mu yeewaat ne hee ngi seytaane alhamdulilah ngi seytaane rek te lii bi laa gën a bañ mu xëyaat nekk ci lam nekkoon ba ngoon jot mu defaat listixaar troisième fois julli ñaari rakkaa defaat lam defoon te dina la gëntaat bàyyi ñëf laaj te moom laaju yàlla laaju bàyyi ñëf yàlla la laaj kon kooku moo tax moom fi mu teg bàyyi ñëf kenn tegu ko fa ndax yàlla moo ko boole bàyyi ñëf yàlla moo ko boole bàyyi ñëf moo tax mu naa wax ne azilun fii ka mooy azilun fii ka jafaa mustahiqun azilun fii ka mustahiqun bi jafaay azilun fii ka mustahiqun bi jafaay képp koo xam ne mu may bedd ne naa la ba ñu kooku mooy yeewu ko ma barab ñu kooku moom mooy yeewu ko ma bokk moom waaye du yow Cheikh Ibrahima lay bàyyi ndax xam nga su ko bàyyi di def di ko yóbbu bu mu defee troisième bi mu gën ci bàyyi léegi nag dama bëgg nga may ma wér ci yàlla bàyyi may ko dama bëgg xam yàlla bàyyi na bu fekk ma Medina kooku rendez-vous de départ mu nekk nag ñu ne en 1971 kon 40 ans la ji 1971 la soog a ñëw ci bàyyi ba mu yeewoo mu ne
mais nag su ma nangoo kii la su ma nangoo kii la ndax ñetti yoon yàlla du ko fay waaye ñetti yoon seetaan du ko feeñu mu takk ay bagages am maa ngi seeti seeti Ibra kii lii moo ko indi ci Baye Niass lii moo ko indi ci Baye Niass ma tax ni Baye Niass nag yow yaa wëstu axtaaba kullan kulliyan ka sabti xataa bi sa yaraay ci yow laay jéggi moo leen ut bu yi ñoom ñëpp nag ak ku mënti doon ci jamonoom ci yow Baye Niass laa la jéggi man ñu ko kan ak ak rom naa ko jiili wasul baxari wa xayrum waraa'iham Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi mu ne Cheikh Abdul Qadir moomu ak borom géej gi musuma ginnaaw de ak ñeneen ñi pour ñoom musuma ginnaaw man Cheikh Abdou Baraham jiili wasul baxari wa xayrum waraa'iham sabaqtum ka sabqi jiyaari fi idmaari jiitu naa ne comme nu fatu naa ko di rawe ay morom lu la rawe man Cheikh Abdou Baraham léegi nag si la ñëw nag si Cheikh Ibrahim Baye Niass def la def si moom mu commencé nag parce que déclenché nag yi nga xam ne moom boobu bi Baye Niass gis moom boo war a dem départ pour liggéeyam mu doonu Baye Niass si sariya doonu Baye Niass si tariqa doonu Baye Niass si l'islam loolu yëpp benn bu nekk dañ koy étape par étape di nga jaar ak Baye Niass di nga jaar ak Baye Niass c'est-à-dire mu sëriñ bi doon ñu nettali ba mu commencé woote gars yi naan ko gune ko góob gi gune ko nangam bi gune ko nangam bi ndax loolu yàgg na si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo woote na ay Muhammad Abdoulaye bi nga xam ne Jirima Abdoulaye bi moom kenn fi juddoo kenn yàlla koy ñu xam ne téeméer yàlla suñu soxla faju nga ñu day yàlla te suñu problème ko bëgg yokk léegi nag moom loolu lañ ko doon wax ñu xëy bi mbiri sopp mën leen yéen da nga naan ma may gone gi ñu mu ne leen gis nga yonent yàlla ak moo fan gaalam nga ka doon dawal man Cheikh Abdou Baraham la aboo jël sa xare Badar ka rendi woon man Cheikh Abdou Baraham la waaw du ñax la dégg de faw nga dem ci azala bi yàlla yi dugg ci maqaamaati yàlla yi soo nga xam wax ji mooy lan nga xam ne démb lu yàgg la waaye nag yonent bi jàngale ñu inal arwaahu junuudun mujannada fa maa ta'arrafa minhaa ijtalafa fa maa tanakkara minhaa ijtalafa mu ne ruux yi dañu àndoon ci démb tey ñu àndaat ñun ay bagage yu Cheikh Abdou Baraham dañu déggaanoon tey mu génn nangoo ànd ñu teg ñu ci loxoom di doxal lu ko neex moom muy suñu bopp moom mooy moom kenn ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Abdou Baraham noonu la ko Cheikh Ibrahima moomee ndax matériel jàmbur la dañu dafa waxtaan ak benn jour Papa Hadi ba mu yàgg mu ne Papa Hadi bagage yu jàmbur soo ko amee ba soxla bu ne Papa nag xanaa nga dem nangu yaat nga gaa baa dégg naa la kon kooku mooy Cheikh Abdou Baraham su ko defee kon mu ne kon ñu koy wax xale bu nangam mu ne leen fii yëpp jaar naa ci man Cheikh Abdou Baraham kon du ma gone de day yaakaar ne gone laa du ma gone waaye ñu bëri nag ak xale ko yaakaar boo xam ne dafa rek commencé def woote ay mbiram ñu bëree bëri lu tax ñu xam mooy tëgg mi ak fecc moo tax ñu xam lan mooy tëggal fecc lépp dañu ci ñëw benn par benn incha allahu taala yoo xam ne gis nga tëgg ak fecc su fekkee ne foola kooku fa xaraam Cheikh Mouhamadou Mahi al Khalifa moo war na Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo fi nekk léegi ku nekk ngi dégg na ko ci kàddu mu ne tëgg fecc moo xam ne fa yóbbu ni sa jàkka ji muy jaamu Yàlla fa yóbbu ni mu mokkal alquran da yóbbu ni mu dem ci wasifa ji da yóbbu ni mu defi nangam mu ne kii lépp fekkoon ne ku def li am ko nga def ci fecc bi te tëgg fecc bi gën a jëmee jaamu Yàlla yi ba loolu amee nag mu sampu ndëndëm nag pour fas yéene hôtel Cheikh Ibrahim noonu yi bari trop nag lu nekk def nañ ko ndax Baye waxoon na Alaaji Sall ak Noas mu ne ba loolu yi bari suñu ay tale Baye lu nekk def nañ seen dëkk yi lor leen lor yi métti njabar leen loolu ñu def ko Baye na leen muñ leen إني أوذيت في الله حق إزايته وأمر بالكفر والتفسق وتحريم الحرام وقطع الأرحام وإيصال طريقة الشيخ وإلقاء ما ليس فيها من شيخ إبراهيم لولا وخلي ما أمر بالكفر أنا متأيفر يوم بعد يفر وخلي ما والتفسق حتى كور يا شيخ إبراهيم وخلي ما بجنون هو ما أدف ما لا يدخلوني وتحليل الحرام يبين في دغل الحرام
waqatul arham Baye Niass fay dagg mbokk waxoon nañ ko ko wa ifsaadu tariqati cheikh Baye Niass mooy yàq tariqa cheikh Tidiane waxoon nañ ko ko kon li ñuy wax Cheikh Ibrahima waxoon nañ ko ko te gëmee fay ci nii waaye ñu yàq fayda bi te gëmee fay ci nii te pourtant Baye Niass lay wax ñu yàq tariqa Tidiane bi te Baye Tidiane la kon kooku doon ne la Cheikh Ibrahima la kon lii yëpp moom jaar na ci Cheikh Ibrahima danañ ko waxoon mais nag boo cooyee bëree ba lépp am parce que baktu lillahi ba muñ ko ngir yàlla mu tey bu ñuy julli Sénégal kenn du ci gëlee Baye Niass xam ne li liggéey ci diine ji Sénégal ba mu daj benn buur yàlla mosu ko liggéey wallaahi laa xam koo xam ne li nga tuubloo Sénégal waxuma sax biir Sénégal yi ci liggéey rek nit mënu ko nattal nga génn Sénégal la nga fa yor ci taalibe moo ëpp population Sénégal bu ñu dajee Sénégal yëpp la Baye Niass yor ci taalibe moo ëpp téeméeri na ko ay yoon kon kooku kenn du leen mën a abiyee fa léegi mën nañu ko nangu jullitam waaye bi nekk loolu lañ ko doon wax kon Cheikh Abdou Bara ngir départ mu nekk mu yàq tariqa Baye Niass mu yàq faydu bi bu fekkee dëgg mee fekk ni bu dee jigéen ñi jaxasoo nangam ak nangam kon woote bu ko dëgg ci yàlla rek départ bi dina am sikk ndax dana am loo xam ne dinañ ko indi tax attanuñ ko waaye borom bagage yi dañ ko jël gis nga conteneur bu wàccee ci dëkk bato bi soo koy yegg ci pays beneen pays muy ñëw Cheikh Ibrahima gis nee na bago buy lonku ay wogom beneen gaar a tax góorgóorlu leen teew ca gaar ba waaye wago wu xoomaan wu salte duñ ci yem marchandise dañ koy xalangal ca gaar ba dégg nga xam mu ne kon ba ak saxaar buy lonku ay wogom beneen gaar a tax mais du gaar bu mu taxaw waaye waa ji tamit bu jëlee ay bagage am départ pour dem de arrivé dafa am ñoo xam ne amuñu ci dara lu mooy seetaan dong leen ci am lii de rafet na lii de neex na lii de nangam na xam ne ñoo xam ne mu sikkal dong leen fa nekkee lii de baaxul lii de nangam loolu mooy marché yi su yàlla bi dëkk bu mu wàcc am na ñoo xam ne sikkal rek lañ ciy def am na ñoo xam ne ñoom dañ ko nangu waaye nag yàlla def ñu bokk ci waaye am na ñoo xam ne dañ cee bokk ndax dañu am ci marché bi dañuy gis seen wàll ak abinaa yi waris na ak abwaa ndax doom yi doon seen bàyyi kon bàyyi ñoo ñëw jël seen njëriñu doom yi ñoo jël seen njëriñu bàyyi ba mu ñëwee ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay bagage am ñi nga xam ne ñoom magasin bi mu yor muy bago bi mu yor la ca nekk ñoom ñoo ko moom ba mu ñëwee ñu mu jox leen ko ñu séddoo ñu des na moom xam ne amuñ ca te xattaluñ ko ñu li mënul nekk kon wax naa la ne ko li ñuy wax ci Abdou Bara ci Baye Niass rek nga ko wax ndax chaque jour nga dégg ne Cheikh Abdoulaye Wilane mooy yàq faydu bi te Baye Niass nee na bàyyi bi ne diwaan rasa di ko fekk diwaan rasa yi bàyyi ne dañ ne man Cheikh Ibrahima moo tax li la xalaat maa dagal loolu xalaat te loolu moo gën a xalaat fekk xanaa ñëw ifsaadu tariqati Cheikh maa yàq tariqa Cheikh Tidiane ndax way dëppale fii maa lay jëfee maa ci dugal loo xam ne bokkut moo tax kon waa ji ñu wàllu Cheikh Abdou Bara yaa dugal ci faydu loo xam ne bokkut kon li ma lay wax ne kii waare si Ibrahima lii la waaye bàyyi duñ ko doon waaye dañ koy doon Baye Niass bi ko doon dañ koy doon moom doon lu mu Baye Niass dafa doon Baye Niass Baye bi jëmm joo xam ne nag mooy Mawlaaya Cheikh Abdoulaye Omar ba ñu tëjee comme guddi na ba pare waaye Cheikh Abdoulaye Omar ay rendez-vous ci kanam jëmm joo xam ne dafa ñëw résumé la dundu Baye Niass bi dundu Cheikh Tidiane ji ak dundu Yonent Yàlla Muhammad léegi Cheikh Baye Omar Cheikh Tidiane la Baye Niass la al awwal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama liggéey nga li ma liggéey lépp ci kaw suuf mu ne ma ngi nii xoolal bu fekkee am nga bët moom Cheikh Abdou Bara alhamdulilah lama kunte aarifa bi qabla al mamaati wa qabla al kibar man Baye Niass maa ngi lay sant ba ma xamee yàlla sama jamonoy ndaw te ba ma xamee yàlla te deewu maa ngi lay sant yow Baye Niass ndax kullu la ida sa yasqutu amaami bi hubbi Baye Niass mais yow Baye Niass sama noonu yëpp dinaa ne Alex bëgg gi ma la bëgg moo tax nag ndax du xaati du wér du dara waaye bëgg gi ma la bëgg si laa leen di daane ñoom ñëpp ndax fa aynu seexi adkaari wa masxubin bi asfaari man bëgg gi ma bëgg Baye Niass mu ne moom mooy sama jànge alquran mooy sama tuddi yàlla waaye su may tukki sax chaque jour moom lay àndal bëgg Baye lay àndal anduma leneen kooku mooy Mawlaaya Cheikh Abdou Bara jërëjëf Cheikh Abdou Bara jërëjëf Cheikh Abdou Bara jërëjëf Cheikh Abdou Bara
Malick Sall sang Malick Sall ne ko li nga def ci ñun dafa rëy kenn ni suñu mënul laa fay sax ci sant gont tey jërëjëf Baye Wilane Baye yaa ñu yar yaa ñu jàngal yaa tax ñu di ñu màggal daf ñu buur di ñu langal jërëjëf Baye Wilane Baye gën ci ndox yi mooy san am nga dëgg mooy am jërëjëf Baye Wilane Baye kon ñu ngi yemale fu jotaay bi di sant bu baax alhamdulillah